TV ñu leen nuyu baax di leen ziyaare te ñu leen nuyoo Touba Ndam Siré nekk ci commune Sagata ñu ñëw fekk ci nag Serigne Bassirou bu Serigne Modou Fati Khary Mbacké waaye ànd ak doom ju baax jooju di Serigne Cheikh Mbacké ibnu Serigne Bassirou bu Serigne Modou Fati Khary ngir ndaje famille bu am solo boo xam ne dafay am at mu jot tey jii mën naa ne 5e édition Ndam Siré nag dëkk boo xam ne dañ ko sancee yàggul ndax dafa nekkoon ci côté bële sa côté soowu bële nekkoo woon waaye Serigne Modou Fati Khary am joxoon ñu leen joxoon ñu leen dëkk bi boo leen doxee ba ci penk bu tuuti foofu mooy dëkk ba ñoom ci biir ñu dégg ndigal loolu waaye Serigne Bassirou ibnu Serigne Modou Fati Khary ñëw fi daal fi bëtt def fi forage indi ndox mi tabax fi juma dëkk si yëpp ànd fi ñu tuxu si fi waaye Serigne Bassirou tamit taxawal fi daaray alxuraan ji am solo taxawal fi daaray alxuraan ji am solo teg fi doomam ju baax jooju muy Serigne Cheikh Mbacké ibnu Serigne Bassirou kon tey gis ngeen julli jumaa ji war na leen julli jumaa ji imam Serigne Cheikhouna jiite julli gi ak xutba mu am solo bi waaye dinañ leen war tamit baas ba la nga xam ne am na fa ci wàllu waxtaan incha allah yooyu yëpp rek ñu teelu ko seen YouTube Bass Thiam Louga Al Hakim TV. Seexul Xadiimi amul maneen daam mu mel ni suñ daam yow rek yaay daam Seexul Xadiimi gisunu am daam mbaate nu xam daam mu mel ni mii daam Seexul Xadiimi ku xam faneen daam jàppal ci sam daam banok sunu على نبي صلي بتسليم بالكرامة وارفع وسدني بعد رفع بكارا نجيه على المصطفى بعد صلاة مع السلام من داهم الخلا يسر لهم به الذي تعسرا فكل ما يسرت تيسرا ناجاك عبدك القديم عبدك مرتجيا نيل المنى من عندك فاز الذين سعدوا بالخير وباع من لم يسعد تكت سنم دام لا يلا دف دام يونن با دف دام شيخ الخديمي umpuna ab jaam Seexul Xadiimi fam doone mam daam nam deppa doon daam umpuna ab jaam Seexul Xadiimi ñun jàpp nañ daam laxasu nañ daam te ngoy ci mam daam Seexul Xadiimi ñun soobu nañ daam te tabbi nañ daam ba jeex ci biir daam Seexul Xadiimi ku xam faneen daam jàppal ci sam daam banok sunum daam Seexul Xadiimi te kët sunum daam la yàlla def daam yoneen ba def daam Seexul Xadiimi umpuna ab jaam Seexul Xadiimi fam doone mam daam nam deppa doon daam umpuna ab jaam Seexul Xadiimi ñun jàpp nañ daam laxasu nañ daam te ngoy ci mam daam Seexul Xadiimi ñun soobu nañ daam te tabbi nañ daam ba jeex ci biir daam Seexul Xadiimi te kët sunum daam la yàlla def daam yoneen ba def daam Seexul Xadiimi wa radiyallahu an sayxina wa haa'ina ila alxaqi almubin mawlana abdillahi wa qadimi rasulihi amma baadu ayuha almuslimuna almuminuna usikum wa nafsi bi taqwa allahi alazim wajtahidu fi imtithali alawamiri wajtinabi annawahi واعلموا عباد الله أن الله تبارك وتعالى خلق الإنسان وفضله على جميع الخلائق إكراما وتصريفا وقال عز من قائل ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا
وأخرج أمة الإسلام أي أمة محمد صلى الله عليه وسلم تكريما لهم على كافة الناس بفضله وبنعمته وفي عاصه يقول كنتم غير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر kon ñu ngi leen di dokkeel bu baax a baax ci dëkk bi ak mbokk di lu am solo loo xam ne ko suñu borom subhanahu wa taala bindee nam mu ko wàcce ci kaw suuf dafa jooy ci ni ko ndax danga may wàcce ci kaw suuf ñu may dog suñu borom ni ko ndax du ma la bégal ci ni képp ku la dog képp ku la jokk ma jokk ko waaye ku la dog ma dog ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri falyasil rahimahu nee na képp koo xam ne si ne gëm nga yàlla gëm bis pénc na ngay jokk san bopp waxaala aydan arrahimu muallaqatan bil xarsi taqulu man wadallani wadalahu llahu wa man xatahani xataha llahu inna lirrahima zahnan hasiman wa ahamiyatan kabiratan wa xuquqan kasiratan wa yakfiha makanahu wa fadala anna man wasala rahimahu llahu wasalahu llahu taala bi lutfihi wa bi rahmatihi wa fi ihsanihi wa bi nihamihi wa man qatahaha qatahahu llahu qala allahu taala fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fi l-ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladina lahanahum allahu fa asammahum absaarahum wa ahma kon mbokk yi nañ góorgóorlu bu baax a baax ci di jokk ak mbokk te xam def gi yiwu rëy la ci suñu borom subhanahu wa taala digle ndax olof sax wax na ko nee na mbokk alalu yàlla la ndax kenn ku nekk fa nga bokk suñu borom subhanahu wa taala moom la neex ci kàttanam ak coobare mu boole la fa kon nag rafetal gi loolu war la ndax dañuy wax ni nit ki mën naa baax ba gën ay mbokkam waaye nag mënu leen a génn yàlla mën na koo joxit ba mu ëppule ay mbokkam waaye mënu leen a ëpp kon jokk ak mbokk farata la ñu gën ci góorgóorluwaat bu baax a baax tey bés bii li ko wundu lépp loolu bokk na ci jamono jii nag bokk na ci liy gën a rafetal ak mbokk mooy sa mbokk nga nawloo ko ndax mbokk bokk na ci li koy rafetal mooy sa mbokk nga nawloo ko waaye nga yëg ko waaye nga jox ko cër waaye ngay diisoog moom ndax diisoo dafa mënta ñàkk nit ki loo am xelam rafet donte nit ñëpp dañuy ñëw di diisoo si ak moom faaw mbiri boppam mu tey diisoo ak kaneen ndax suñ mag mu baax Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu waxe woon ni saawir ziwaaka iza nabatta naibatun yawman wa in kunta min ahlil masurati fal haynu tanzuru minha ma dana wanaha wala tara nafsaha illa bi mir'ati nee na sa mbir na nga ci diisoo kaneen saa yu la tënki jamono jàppee ndax kat seetu mën naa gis lool waaye li muy mën a gis lépp mën naa gis lu ko jege mën a gis bët li mën naa gis lu ko jege mën a gis lu ko sori bët la wax ni mën naa gis lu ko jege mën a gis lu ko sori waaye nag li muy mën a gis lépp mënut a gis boppam bu bëggee gis boppam day diisoo ak seetu tey diisoo bu mënoon a ñàkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom moo gën a mën ñëpp ndax suñu borom subhanahu wa taala mooy wax ak moom wa maa yantiqu anil hawa teewul suñu borom ni ko wa saawirhum fil amri fa izaa hazamta fa tawakkal ala llaahi kon diisoo bu mënoon a ñàkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nit ñu nekk mbokk gërin yàlla boole war nañ cay diisoo di ca dimbalante di waxtaan luy dundal mbokk gi ndax mag ñi kat bëgg fonkoon nañ ko lool te rafetaloon ko te it ñoom seeni jamono wax dëgg yàlla moyen yu bëree bëri amuñu ko woon waaye teewul woon daanañ góorgóorlu bu baax a baax ci jokk seenu mbokk ci lépp loo xam si dina ko ñoŋal ak di ko sàmm ak di ko rafetal kon loolu nag lii nii lu am solo la ci wax dëgg yàlla kon ñu ngi dollu di ndokkeelaat kilifa yi di leen siyaare bu baax a baax tey jéggul bu baax a baax kàddu yi ñuy yëkkat seen kanam day ndigal waaye xam nañ ni du ay teggin waaye ñu ngi koy jéggul bu baax a baax ja'alana allahu min alladhina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsanahu aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin
dañuy andi ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci bés bi muy kilifa yoo xam ne buñ doon lim fi la ñuy fanaan waaye dañ ciy tënk rek mu mel ne buñ ci tuddee Serigne Bass moom sëñ Modou Fati Khary teew na fi moo ak njabootam yëpp mi nga ànd rek soxnaam muy soxna Yaamati Diop ànd ak taawam mi ngi nii toog muy Serigne Modou Mbacké waaye itam ànd ak Serigne Moustapha moom Serigne Bass ànd ak Serigne Abdoul Ahad mu mel ne kon bis bi ñor na ko ndax moom rek bu ñëwoon waaye mu yabal Serigne Modou mii rek wala Serigne Cheikh mi nga xam ne moo ko teewal fii ci dëkk bi doy na sëkk waaye kon mel na ne yëf yi ñor na ko waaye mbokk yi itam ñor na ko kon mbooloo mi ñu ngi koy ñaanal bu baax taxawaay bi yàlla na yàgg di ñaanal mboole mbokk moo xam ne ñëw nga fi yàlla na ko yàlla defal di siyaare Serigne Ibrahima ak Serigne Bassirou mii nga xam ne moo yor wàllu caméra bi boobu ba léegi jóge ba Louga di mbokkum Serigne Cheikh di kóllëreem bis bi mu ko yegee ba léegi bàyyi léppam ñëw kon ñoom tamit ñu ngi leen di ñaanal di wax ne yëf yàlla na yàgg. ki nga xam ne kii moo waral bis bi waral lépp muy Serigne Bassirou Mbacké mi nga xam ne bi moo waral lii lépp moo ko waral noo ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ak rakkam yi mu fi àndal nga xam ne bi mooy porte-parole Serigne Mamadou Fadel Touba Thion noo ngi koy ñaanal mu yàgg lool te wér ndax lii lépp moom a gannaaw yàlla di ca teg Serigne Cheikh mi nga xam ne bi moom la dël fii ci dëkk bi nga xam ne fii gis nga dem fi def indi fi daara defal kër gi indi fi jàngalekat muy jiite jumaa ji noo ngi koy sant di ko gërëm ak mboolem ku fi teew noo ngi gërëm mboolem maire yi fi teew ak sama man ndaw laa rek waaye ak sama nawle chef de village yi nga xam ne bi teew nañ ñëpp maa ngi leen di gërëm. bu ñu jógee ci loolu ñu ngi ñaanal ki nga xam ne kii mooy Serigne Bassirou Mbacké yu moom Serigne Mouhamadoul Fati Khary ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax te di ko ñaanal aw fanam gudd lool te mu ànd ak wér te mu ànd ko ak mboolem taalibe yu góor yi ak yu jigéen yi ak yu mag yi ak yu ndaw yi bu ñu ci jógee ñu ngi ñaanal xalifa Serigne Modou Fati Khary di Serigne Fadilou Mbacké yu mi nga xam ne mii moo féete ci Touba Thion ñu ngi koy ñaanal moom itam fan wu gudd wu ànd ak wér lool te mu ànd ko ak mbokki taalibe yi ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax a baax bu ñu jógee ci loolu ñu ngi sant itam ki nga xam ne kii moo fi nekk di jawriñu Ndaamuk Siré di Serigne Cheikh Mbacké yu di doom ci Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Mouhamadoul Fati Khary taxawaayam kenn ku ne gis na ko ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax ndax ki bi jàllale ay kàddu léegi di sama rek wax na ko jëruñu ji ci delluwaat waaye ñu ngi koy sant cant koo xam ne gii am na ab tàmbali waaye amul fenn fu mu yem ndax kenn ku ne gis na ab taxawaayam ci tund wi kenn ku ne itam gis na ak wayefam akuk laabiiram akuk bëgg mbokkam akuk bëgg lu baaxam loolu kenn ku nekk teg na ci bëtam te kenn ku ne itam mën na koo seere ndax kullil xaq walaw kaana muran waaw kon loolu ñu ngi koy seereel mbooloo mi bu baax a baax a baax bu loolu jàllee maa ngi wax ci kàddu Serigne Mandiaye Lo mi nga xam ne mii mooy kilifa dëkk bi
ki nga xam ne kii mooy Cheikh Bàcci mii fi nekk itam dama yàgg naa ko wax ndaw la rek loo xam ne lii dañ ko fee teg waaye ki nga xam ne kii mooy borom dëkk bi mooy Serigne Mandiaye mi nga xam ne mii ñun ñëpp mooy sunu xalifa te féete fee ca Touba ak wéram rek moo ko mayewul waaye xelam mus a jóg mukk ci ndaamu Siré ku bëgg ndaam la ku bëgg ñi nekk ndaam la moom mi ngi jottali ay kàddoom kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp mi ngi leen di nuyu mi ngi leen di siyaare mi ngi leen di ñaanal tey sàkku ngeen ñaanal ko mu am ak wér boobu bu nu ko fekkee te ndaje mi insha allahu taala suñu borom defal ko kàttan ak wér ba mu mën koo teewee nee na mi ngi koy sàkku ci mbooloo mi yëpp kon na ko ñëpp ñaanal sunu borom defal ko ak wér ba bu nu ko fekkee te rek ndaje mi mu teew si ci kaddu yi mu di jottali itam xam naa danaa ci lot waaye lu mu néew néew rek ñu def ci suñu kem kàttan ci comme nim ñu ko sante wax na ne dëkk bi bu sañoon ci jàmm rek la ñuy xëy ci la ñuy gont ci la ñuy yend ci la ñuy fanaan ñi nga xam ne ñii ñoo fi nekk itam loolu mi ngi leen koy dagaan di ko sàkku ci ñoom ñu nekk benn booloo nekk benn ni ko sunu borom bi tabaraka wa taala di waxe ci alquran taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wala udwan loolu sunu borom moo nu ko dénk Sëriñ Tuubaa itam feddil ne ko ci ay téere yu bare bari kon nañu nekk benn boole xol yi di dimbalante di yërëmante te di diisoo te bañ di réeroo loolu mi ngi koy soññee di ci soññi góor di ci soññi jigéen di ci soññi mag di ci soññi ndaw di ñaanal kilifay diine yi di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbakke xalifatul am sahibul fadila suñ borom yàggal ko fi te may ko ak wér di ñaanal mboolem suñ kilifay diine yi rek suñ borom yàggal leen fi te may leen ak wér ñu jiitu jiit yàlla na yàlla yokk seeni leer dafa mel ne waxtu bi dafa xat ñu dox ma kàddu gi ci turu soññi mbooloo mi ndax yàlla dafa def ñu tabbuma ci liggéey bi ma nekk secrétaire général nga xam ne nit ñi maa leen war di laaj di ko denc di leen soññi ba waxtu wi agsi ñu dajale ko def ci liñ ci war a def kon buñ agsee fii war nañ fee santante waaye it nag war nañuy soññee ndax fu liggéey bi baaxee danañ ko xam waaye fu liggéey bi sooxee it danañ ko xam kon soññee dañuy war soññee nag mën naa gudd waaye mën naa gàttit ndax arab dane xayrul kalaam maa xalla wa dalla kon ñu jëm koo tënk foofu rek ci ne mbooloo mi ndaam gii nanu xam ne moom lan am moom lan moom it nag feneen fu nu dem fu ne dañ faa wàlli yaani waaye sunuy maam li ëpp ci nun sunuy maam yi ngi tëdd fii tey bari na loo xam ne ni da nga koy jaggiyante da koo munta am ab dëkkam ndax dëkk bii Sëriñ Tuubaa yendu na fi julli fi tisbaar julli fi takkusaan boo moo waral jumaa ji Sëriñ Basiru Mbàkke def ko fi di taxaw foofu tuuti rek di ñaanal Sëriñ Basiru Mbàkke yàlla yàggal ko fi ta may ko ak wér ak bépp jàmm bu ko yéene waaye it nag mat di leen xamal mbooloo mi na leen nun day Sëriñ Bas ci boppam sunu délégation yi nga xam ne ñoo ne fi mujj a dem di waxtaan ak moom daf noo am fuñ ñu joxoñ mu bëgg nag mbooloo mépp xam ne Sëriñ Moustapha kat Sëriñ Basiru kat Sëriñ Cheikh mii la ñu joxoñ nanu mbooloom Ndaam Siré lépp lu ñuy def mbaa ñu di ko wax boole naa leen Sëriñ Cheikh nañ dem ca moom lépp lu ngeen jubóo moom ju ànd naa ci jubóo naa ci waaye lu ngeen ko wax dana ma ko wax kon nañ xam mbooloo mi nañ xam ne ñu ngi tënku ci ginnaaw Sëriñ Cheikh mii kon Sëriñ Bas mel na ne ku fay demati da ngay dem di ko siyaare rek waaye benn yitte boo xam ne soxal na Ndaam Siré boo xam ne daa rombati Sëriñ Cheikh mii man da jooju yitte di dem ca Sëriñ Bas man jooju yitte du ma ko jiite ñoom ñëpp nag kàddug sëñ bi kim ñu joxoñ nañ ànd tënku ci nekk ci ginnaaw loolu li nga xam ne mooy tax ñu mën fee ñëw mooy ay koppar te waxi kese waxi dëgg na dëgg neex nañ ma baax dama mën ta ñu ñugal
waxi kese liñ naan leggati kese naxul yi bëy buñ nee ndaam sere ji weer sàngam la mat juróom benn weer ci kanam ñi di ko laaj ku mel ne taaloo day mujj ñëpp jéppi ko ci biir groupe bi ku mel ne soxna Marème Diang day mujj ñëpp jéppi ko ci laaj soo moo ne nu de li ngay laaj lékkunu ko ñoom ñëpp ci bokk yam dañuy dem sax ba sut alal dem ci kon noonu mu nu yittee dañ koy laaj damaa bëgg mu yittee ko mboolem ko bokk ci ndax koo ne maa la ci gën a maamu mun la waxoo dëgg koo ne maa la gën a bokk ndaam mun la lu tax nga wax ko kon bu kenn nangu kenn ëppale ci positif ndax ñun ñëpp ñoo ci bokk yam kenn ku ne buñ jógee fii na nga fas yéene li la ci war balaa dat baa agsi bala moo jege nga joxe ko mam mat ndax kat ñu woote am ndaje mu leer leneen lépp xaalis a koy def nga bay ba bis ba nga doo ko joxe loola du bukkul ci luy doxal yaa tane nag ko joxewut ndax ñiy financé kat duñ ñemee financé lu ñu amut waaye buñ ne ñaar fukki fan a ci des mu leer leen seen bis sa dara manqué wu ci dara ñemee financé waaye buñ demee ba ñetti fan des ci bi bis sama dee ñaar fukk a fa teew fukk yooyu ñëwagul duñ ñemee financé kon nu xamee ko noonu Sénégal nag ñoo doon nit yi dernier moment lu mu mën a doon dañuy dem ba tuuti des ca rek ñu doog ko song waaye dernier moment boobee damaa bëgg nun waa Ndam Siré ñu jóg ci buñ jógee fii kenn ku ne li la ci war ci at mi xam nga ko nga daal ci taxaw jublu ci bala ñu ne ndaje mi des na ñaari weer fekk lépp mat maa ngi koy soñ ñëpp di ko soññ sama bopp di gërëm njiit yi nag suñu Cheikh Lo Ngabou mii seen Adama Lo colonel Adama Lo mii dëkk Dakar kii moo jiite groupe WhatsApp bi colonel Adama Lo suñu Cheikh Lo Ngabou mii moo jiite Ndam Siré gépp waaye sonn nañ ci coono boo xam ne man sax léeg-léeg dama leen di rusa gis ndax coono yi ñuy sonn kon nag nañ leen dimbali ndax bëgg rek mbir mi dox te du ñëpp kenn ku ci ne damaa bëgg buñ jógee fii nga dem colonel Adama Lo mbaa nga dem suñu Cheikh Lo Ngabou parce que biñ ci am ñu fas ko yéenee am ci ñoom ndaam gi dox salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. man lañ dénk ma yore wàllum organisation bi wax dëgg yàlla mu doon lu ma neex nag at yi yëpp ma jiite ko li ci def sama kem kattan ndax du fii rek laa ko yor boo demee kër sëñ Mbacke Madina man falaa muritoo ba wàcc boo demee ca donga ya da nga ma fekk ca programme ba bokk ci ñu ko jiitee mu doon loo xamante ni bii nag wax dëgg yàlla ci taalibe rek laa koy teg ndax li ni dajale di ko delloo ci lu jëm ci sëñ Touba ab yar ak i teggin moo ci war a jiitu man nag loolu laa ànd ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ndax taalibe moom yar ak i teggin rek moo ko jig di santaat nag bu baax a baax ci jataay bi di ñaanal Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xamante ne bi mën nañ ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp ndax wax dëgg yàlla moo sant Mbakke te bokk ci askan wi te di safoo dëkk bi nag première édition bi ñu ñëwee fii danoo lal ay laltaay ne danoo bëgg a jaayante fexe ba barab bii nga xam ne Cheikhul Khadim fi la nekkoon te fu mu jaar màggal naan ko suturaal ko ñu taxawal fi lii mu jël responsabilité am daal ne da koy def moom sël ñun nan na ci leneen ñu bàyyi ko moom mu defar ko lii tubaarkàlla ko fi ñoo xam ne ci ku fonk maamam la yàlla da ko gën a man njabootam yi nga xam ne da leen a jël andi leen fi ñu bokk ak ñoom sëñ Touba ñuy ay taalibe yi ñëw fii ne fi ku ne xam ne ne fi àll la lii nu fi indi nii am na Touba am na feneen waaye lu baax rek moo na fi dajale yàlla na kenn ku nekk yóbbaale yiw wi yaakaar naa loolu mooy farata ji sëñ Cheikh mii nga xam ne moom la fi teg muy jëwri ne Ndam andi fi daara alxuraan ànd ak waa dëkk bi ci ak bokk ci lépp moom it na ngi koy ñaanal yàlla guddalu fanam mébétam yëpp yàlla eggale ko te fekk ko su ko defee ki nga xam ne it mooy xalifam Ndam muy sëñ Mandiaye Lo yàlla dogal mu tëli mag la waaye teewul ay rakkam a ngi fi ñoo ngi koy ñaanal yàlla gën a guddaloo fanam di ñaanal ay rakkam sunu borom bàyyi leen fi ndax loolu rek mooy adduna du dara lii rek la ay doomu aadama bu ñu dajee dañuy ànd ci xol bu rafet ànd ci sell ànd ci taalibe yàlla def ca yërmande lépp luñ bëgg def dañ koy def loolu mooy adduna ñun nag ñoo ngi sant bu baax te di leen siyaara di leen baaluwaat xaq ginnaaw bu leen ko baalee di nuyu di siyaara bu baax Cheikh Mouhamadul Bachir ak mbooleem njabootam gi yëpp ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara di leen masaw ci coono yi xëy na nag kàddu yi ni yëkkati kàddu yi cant rek la ak kàddu yi soññee wala boog li kàddu yi cant xëy na liñ ci soññewaat rek muy fàttalewaat
bu fekkee soññe bi nag mbokk yi ni jiitu di sëriñ Mortala ak sëriñ Alxaaji ñoom ñëpp liñ waroon a wax ci kàddu yu soññe yi wax nan ko kàddu yi sant rek la ñuy def li wolof nag di wax naan tàgge boo dégg bu ne am na jàppal diw di sant bu baax ñi nga xam jàpp nañ ci ba bis bi tey mën a taxaw mel nii nu ko bëggee kin ciy jiital nag di sëriñ Bas ndax biñ demee ci moom keroog kat dana mel nam daa mel wala sax mu mel nu ko raw buñ ko sañoon danaan kon nam daa mel ni mu mel ren moo dàq nam daa mel kon loolu ñoo ngi ko ciy sant di ko ci gërëm bu baax a baax di santit bu baax sunu jëwriñ di sëriñ Cheikh Mbacke ndax biñ demee ci moom it am na lum nu wax joxoñ ñu ko ne lépp loo xam ne yéen a ngi koy defati ci ndaam dem leen ngeen waxtaan ci ak moom lépp lu ngeen wax ak moom rek jàpp leen ne dana egg ci man kon loola sëñ Modou ñoo ngi lay jël ay kàddu yu seede nga jotal ñu ko sëriñ bi ne ko ndaw lim nu boole loon dey ndaw lu mat ndaw la ndaw lu mat ndaw ndax boo dee kilifa jiite ku nekk waaye nga oyof toy ba mën a boot ku nekk mën a xajoo ku nekk kon loolu cant ak ngërëm dana ko ñeel bu baax a baax ndax wax dëgg rëcc wun na nag lu mu nu ko doon joxañe lu manqué nag ci noonu la manqué waaye moom de li mu waroon def lépp def na ko moom sëriñ Cheikh kon sëñ Mour boo kii nga jotal lu càddi cant yooyu ci sëñ di sant bu baax it nag sunu maam Mbacke ndax wax dëgg jàpp na ci liggéey bi bu baax di jaajëfal bu baax it sunu maam Adama Lo colonel wax dëgg ku bëgg mbokk la ku fonk mbokk la kuy xencu mbokk la te mbokkit jaral na ko ndax du am jotam moo tax mu ñëw fii bàyyi na lu bari paas wala boog weesu lu bari ba ñëw fii kon yàlla na yàlla fay la te yàlla guddal fan wéral cër yi di jaajëfal bu baax it sëriñ Modou Diawlo ndax wax dëgg jàpp na ci liggéey bi bu baax a baax a baax a baax a baax yàlla mi tax muy jëf nag xam na ko yàlla na ko yàlla fay waaye nag di beral ak cant wala ñu naan mention spéciale soxna yii wax dëgg kenn mu seenu pay jàmbaar lan lool tey bis bi jaral na leen jaayante nan te bu doon woon ñoom seenu jaayante amaana bis bi tey lu bari mën naa sooxe waaye ginnaaw yàlla bu melee nii de jàmbaar lañ ca lool de seenu jaayante ak seenu volonté moo waral tey lii nii mu mel ni ndax ñu ci baree bari ñii jaayante nañ fi palaat ñii jaayante yi sukkur ñii jaayante wax dëgg fa yàlla ba bis mel ni mu mel kon yàlla mi tax ngeen di jëf ak mbokk yàlla na leen fay lii sunu borom diggee woon ci mbokk ci ku ko jokk lan ci diggee woon yàlla bu leen ci dara ump waaye nag lam doon wax ci ku doog ak mbokk tëkku yem ci doon def yàlla na leen ump yow mun a yàlla na ko yàlla def bu baax a baax di dikkaat nag yi kàddu yi soññee yi nga xam sëriñ bi moo nu ko fàttali woon keroog biñ fa demee tey biñ waxee ne jumaa ji dañ koo bëgg a def kër sëñ Tuubaa gi mu ne dem leen ci kër sëñ Tuubaa gi te ngeen bàyyi jumaa ji moom ndegam neex na borom bi dinaa ko def ba mel na war a mel kon moom la ma waxoon de def na ko kon yàlla na yàlla fay ko te sunu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram ba lim naa la liggéeyal maamam ji sunu borom dama ko kàttan ba man ko matale te fi ànd ko ak moom ba ca dolli kooti mu ne li ngeen naroon def ci jumaa ji de def leen ko ci kër sëñ Tuubaa ak seen kër yi kon képp koo xam ne yàlla dogal na am nga fi pakk na nga ko bàyyiwaat xel bu baax ñu góorgóorluwaat ci bu baax a baax a baax defar ko ku muntut balaa déwén nga ubbi duggit na nga ca feeñal sa yéene ba ku ñëw xam ne xel ne kat yaa ngi cay feeñal sa yéene waaye nag jàpp pakk bàyyi nii muy dem nii rek gënul te loolu dundulut ab dëkk ba ca dolli kooti ñi nga xam ñi ngi ci dëkk bi ñu jéggal nu nag ci kàddu yi bu fekkee dina xaw a diis wala mu xaw a ñagas moom dañuy jéggul ba pare doo ko wax maanaam ñu bàyyi xel ne lépp luñ fi def ñoom lañ koy defal ñu ngi leen di sant nag bu baax ndax biñ dikkee fekk nañ dëkk bi li ci waroon set na waaye nag ñu gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax ne fii lépp luñ fi def rek ñoom lañ koy defal suñ jógee Touba ñëw wala ñu jógee faneen ñi jóge Louga ñi jóge Dakar ñi jóge faneen bu ñëwee ñoom lañ fi fekk suñ demeet ñoom lañ fi bàyyi kon lépp luñ fi def rek ñoom lañ koy defal kon ñu gën noo jàppalewaat bu baax ci liggéey bi gën nu cee yombalaatal bu baax a baax du caagi ne bu njëkkatee benn bool dugal kër kenn danoo xeeb kooka wala danoo fabriqué kooka wala déedéet dali nag wàññi boo gis bu ne ci benn lay commencé ba baa nga naan fukk
kon loolu ñu ngi ciy jàppale bu baax a baax a baax nan ñu cay dimbalee rek mooy bu ndikkee fépp fu neen def leen lii nan ànd def ca loola bàyyi lii ñi bàyyi lii waaye nag bu fekkee da nga yëkkati defeet kii ne sama fii lay def kii ne faa lay def su yàggee mën naa indi ab rëq-rëq te su boobaa loolu du gën te nag defar rek moo nu tax a jóg bu nu sañoon ni day lépp loo war ci kër yi ci nga xam gan yi nga xam ñëw nañ la ca war ñoo koy def waaye nag daanu daju suuf kon ñu gën noo jàppale waat ci loolu daal bu baax a baax a baax a baax ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baaluwaat xaq ñëpp wasalaamu aleykum Ndam Siré Lo maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay boo dikkee ci dëkk nag da ngay nuyu borom dëkk ba sëñ Basiru Mbàkke maam Anta Kumba ñu ngi lay siyaare Mbàkke Balla sunu bunt ci kër Xaadim Rasuul di nuyu ni jaay bàcc di nuyu sama ni jaay yi fi toog yëpp bu ma limee damay juum maa duma matal góor ñi maa ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay waaye man bu ma toogee fii dafa am lu tax ma toog fi jigéen ñi ñoo tax ma toog fi ay jàmbaar lool ñu nangoo liggéey ñu takk seen digg lu fi baax rek jigéen na ko doxal ci Sénégal man loolu laa gis bu dee daayira yi jigéen ñee ci man bu dee xewee jigéen ñee ci man bale sax jigéen ñee ci man jigéen ñee man ci lépp ñu takk seen digg yi nag luñ leen laaj ñu joxe ko amul mënuma amul xawma dañoo teg seen digg dawa ba bis bi taxaw ñii góor ñi xam nañ li ma wax sànq dama fee dégg ko ne léegi tuuti ngeen naxu ci bay man ko suma sëriñ baaxul sëñ Fall da ne naxu lu ci bay it kon war nañoo góorgóorluwaat takkaat ndigg yi góor ñi jàpp ci jigéen ñi jàpp ci ndaw ñi jàpp ci ndax looy defal sa bopp lu nit bokk ak moromam te mënuñu koo xat ñaar noonu koy def nañ ko téye rek nañ ko téye te góorgóorlu ci bu baax ndaam bu baaxee ñun la baaxal bu bonee ñun la bonal kon nag dañ fexe ba mu baax gis nga jumaa ji ku ko gees war a nekkaat góor benn nit rek a ko taxawal ñun ñu jox ñu kër Sëriñ Tuubaa gee ak li ñuy def ci dëkk bi nun buñ fi defoon fukki at matul jumaa ji wallaahi matu ko te kenn nit rek a ko taxawal te nag ñoo bokk lépp kon ñun war nañoo am jom te takkaat suñuy ndigg góor ñi àndandoo doon benn jigéen ñi àndandoo doon benn bu ñu jëlee ay ndab Touba indi ko fii ci Ndam Siré Lo ñu ko jëlee Touba nañ fexe ba mu demaat waaye li ñu jëlee Ndam Siré Lo waa Ndam Siré Lo nañ ko res ndax ay jigéen lañ comme ñun waaye lépp mënal su ko jël sab ko ay nit rek nit ñooña daw bay bëgg a dee déedéet nañu soppeeku waat te góorgóorlu fii li fi waaye def sa bopp liggéey Serigne Touba rek a fi nekk Serigne Touba si jaaru mu indi lii lépp dëkk bu mu jaar bàyyi na fa taraas kon ku koy liggéeyal dëkk boo jaar war nga faa bàyyi taraas am jom fu la ak ngor loolu mooy adduna boo demee ci diine loolu lañ santaan boo demee ci beneen dossier bi ci def ca lañ nekk rek la ñu nekk duñu dellu ginnaaw kon maa ngi sant soxna Umu Faal bu baax ak soxna Mare bu ma leen tuddee ci jigéen ñi bàyyeetuma kenn man maa leen jiite de waaye li nga xam ne man moo ma war ñoom ñoo koy def ànd ak jigéen ñi kon man dama leen di sant di leen ñaanal yàlla may leen fan wu gudd ànd ak wér di sant sama nijaay yi di sant sama doomi ndey di sant sama càmmi ak sama sang yi ak sama doom yi man daal Ndam Siré Lo yoralatuma leen dara téléphone ñoom moom maa leen yor waaye ñoom yoralatuñ ma dara am nañu safoo ci man am nañu faale ci man bëgg nañ ma jiital nañ ma te teexuñu sama dara càmbatuñ sama dara ndax nit mën nga ko jiital ba pare di ko fakkatal naka nekk ci Louga ma mënut a doxal dara ci Touba kon ñoo ko fay doxal ñoo la yaatal ñoo la dugal kon man maa ngi sant di gërëm bu baax di ñaan ñëpp am jàmm maa ngi ñaan ñëpp ci barke Sëñ Fall yàlla na ñëpp am jàmm yàlla na suñu borom may jàmm nu fekkee déwén te ren ji yàlla bu mu nekk suñu mujjug ndaam te bu ñëw yàlla na dàq ñu gën a yokk góorgóorlu rek takk liggéey am na solo lool macha allah jërë ngeen jëf kontaan nañ bu baax a baax. ba jóg suñu fii boor ba ngeen yokk sa baat sama samba caat ma xarawloo di leen duur ba jóg suñu fii boor ba ngeen yokk sa baat sama samba caat ma surtout bala ngay saa moo di bàcci gor sa doomi soxna Isa xel bu leen giram ma amul kem ca gaaña te ñàkkul wilaaya dada jàngi laaya te feese karaama ba carte ci boo dafay bar mu nëbbu mbiram nag te sopp Mustafa xumaama dada jaamu buur ba di roy yonenam ba gamoon Seyxi Bamba mi doonub lislaam Bamba daf di baayam tekke def ko rakam di sangam di waayam ba far mel ni mooma gannaaw baay ba Seyxi Moor la
feeñ ci saayir Bamba moo ko jox tur may ko ay maqaama Cheikh Abdourahman loo xamal ko Qur'an mu mokkal ba bindoon fa Daaru Manaan mu jóg foofa aw yoon wa jëm Daaru Manaan waaye teewul yabal na fi ndaw sëriñ bi tamit di kilifa gi moom it amoon na ngànt waaye bëgg waa Ndaam ak fonk leen looloo tax mu ànd ak njabootam gépp ñëw teew ci muy Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Mouhamadul Fati Khari ànd ak suñu waajur soxna Mati Diop ak suñu mag sëriñ Modou Mamoun Mbacke ak sëriñ suñu rakk sëriñ Moustapha Mbacke ànd ak tamit suñu rakk sëriñ Abdoulaye Mbacke ak suñu soxna Maam Mbooja Diop ñu ànd ak sëriñ bi ñëw fii fekk ci waa Ndaam ñun nag kàddu yi ñuy yëkkati kàddu yi sëñ bi rek la ñuy jottali ndax sëñ bi moom yéeneen ci Ndaam yéen ñëpp xam ngeen ko te moom kenn ku ne xamee na ko moom mënewut wax moom jëf la gën a mane waaw te moom toujours bu ñuy wax day wax ne man moom sama kàddu jaral na ma lu ne te kenn ku ne xam na loolu te jëf ji firndeel na kàddoom ba mu ko xasee wax jeex na daanaka jaaraatu fi ba liggéey bi àgg kon loolu moom yéen waa Ndaam xam ngeen ko te lii lenn la rek ci li mu yéene ci dëkk bi kon nag ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal suñ borom mu yàgg fi te wér ba naal bu mu sumb suñ borom àggale ko mu yéene yi mu bëgg yëpp suñ borom àggaleel ko ñun nag cant gi ñuy cant waa dëkk bi ci turu sëriñ bi ñu ngi leen di sant yéen ñëpp kenn ku ne ci turam ak santam ndax dëgg la de yëf yi yëpp mbiri mbokk moo ko lal te moo waral jataay bi waaye nag ñun sëriñ bi ci boppam jàpp na ne moom lu ñu fi def rek moom lañ ko defal ku fi ñëw tamit moom nga ñëwal ndax ñëpp moo leen jaboote te bu sanoon tamit fépp fu ñu dégg ab dëkk wala lu am Tuuba am fii ndax loolu mooy yéeneem kon nag yéen mbooloo mi yëpp tamit sëñ bi mi ngi leen di ñaanal bu baax waaye yéen it bu leen ko fàtte ci seeni naan ndax bu fi yàggee dina am njariñ lool ci dëkk bi ak ci xeet bi di sant tamit kii nga xam ne si ne ñoo bokk nekk ci dëkk bi muy chef de village muy Serigne Cheikh Bàcci Lo nga xam ne wax dëgg yàlla yittey dëkk bi mi ngi ciy taxaw bu baax a baax luñ ci war a dox it ànd nañ dox ko ba yu mel nii bu jubsee fu nu war a dem ñooy ànd dox ko yu baree bare lu su war a yeggit ci dëkk bi moo ñu koy wax ñu jottali ko sëñ bi di ko sant bu baax ci kàddu yu rafet yi nga xam ne si ne moom la fi jottali di ñaan yàlla dëgëral ko te kattanal ko di sant tamit sëriñ Daam Lo yëkkati na fa kàddu yu rafet ñu ngi koy sant bu baax muy kàddu yi sëñ Ma Njaay Lo bi nga xam ne si ne mooy borom dëkk bi tey jii di ko ñaanal tamit suñ borom may ko wér ba mu delluwaat ci yitteem ndax it moom mooy kilifa waa Ndaam gépp te leer na ma ne fa mu toog xelam ak xolam yëpp mi ngi fii ci dëkk bi waaye nag ku am ndaw yu la yu mat ndaw ak ñu la mën a ñu la teewal loolu doy na sëkk sa jëmm kon yéen ay jëmmam te mel na ni teew na ñu koy ñaanal suñ borom may ko wér lool di sant tamit sëriñ Cheikh Lo Ngaabu mi nga xam ne si ne moo jiite commission bi nga xam ne bari na lool maa ngi moom lu ñuy liggéey ci suuf ci liggéey bi ndax lépp lu war a jëm ci sëñ bi daf may woo ne ma lii ak lii ñu ànd ci sëñ bi su fekkee nekkuma feet ma woo sëñ bi ne ma nañ ñëw waxtu sàngam ñu ànd dox loolu ba lépp war a àgg ca mbooloo ma kàddu yi mu fi yëkkat tamit rafet na lool ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant tamit sëñ Mor Talla Lo mi nga xam ne si ne moom it mooy secrétaire général bi moom it di am ku am pas-pas ñu xam pas-pasam ak yéeneem ak maanaam bu waxee rek nga xam pas-pasam fi mu toll ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal ci kàddu sëriñ bi di sant tamit Alhaaji Jeng mi nga xam ne tamit mooy président organisation bi moom it yëkkati na fi kàddu soññu ndaw ñi soññu waa dëkk bi li mu wax it ndaw ñi war nañ koo dégg te topp ko ndax wax na wax ju am solo ndax lépp looy def te tegoo ko ci taalibe bi rek daanaka loolu amul solo ndax ay teggin mooy lépp te ay ak taalibe tamit génnuti teggin ndax Sëriñ Tuubaa day wax ne
fa kasratul xilmi bi xayri adabi jaalibatu ilal asa wa taxabi nit sax bu baree xam-xam lool te amuti teggin loolu ay coono ak lor rek la koy indil kon nag teggin mooy lépp te teggin mooy ak taalibe rek mooy lislaam it kon it ñu def fexe ba liggéey bi ñu liggéey ñu dëppale kooku teggin ak taalibe ak bu ko defee buñ ko defee rek suñu borom danañu dimbali. di sant tamit soxna Ummi Kala Dieng mi nga xam ne tamit ci njiitul jigéen ñi yëkkati na fi kàddu yu rafet ci turu jigéen ñi di sant tamit waa jigéen ñëpp ci turu sëñ bi ak waa dëkk bi nga xam ne fan yi yëpp dëkk yi ñu wër yëpp ak waa dëkk bi ñëpp a génn ñëw di setal daara ji ak dëkk bi ak jumaa ji ñoo ngi leen sant bu baax di leen gërëm ñi nga xam ne si ne teew neen fi te dëkk ci dëkk yi nga xam ne si ñooñu wër ku ne xam nan la xam chef de village ak ñëpp waaye buñ limee rek te sëñ bi toogaay bi lañ koy bañal bu yàgg te mu war a wàññeeku moo tax ñu bañ a tudd tur waaye sant nañ ñëpp ku fi teewit gis nañ la sëñ bi sant na la gis na la mi ngi lay gërëm bu baax waa dëkk yi ñu wër yëpp ak mbokk yi dëkk yëpp ak waa dëkk yi tamit ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay di sant tamit suñu mbokk suñu xarit muy sëriñ Cheikh Lo mii nga xam ne tamit suñu xarit la suñu mbokk la te damay wax ne nit am na loo xam ne si ne mënalu ko boppam waaye mbokkam moo ko mënal ndax waxtu yu mel nii taxawee day ñëw taxawu la ci mbokk nekk ca luy defar lu sa xelut mu defar ko kon nag loolu ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax macha allah kàddu yi mu fi yëkkatam rafet na waaye moom fii boppam la ko defal ndax fii la dëkk kon nag jërëjëf sant nañ la bu baax sëñ Cheikh Lo di sant tamit sama wëllërey bopp waa Louga muy Cheikh Ibrahima Wade mii yor sama rakk soxna maam Fatim Mbàkke mu Cheikh Abdou Lahad ñu ànd ñëw fi yend si fi ak sëñ Basiru Thiam mais nga xam ne si ne programme bu am moo koy filma dugal ko ci sitam ba waa àdduna népp gépp gis ko ñu ñaan yàlla ba site boobu dem ba nekk ay télé àdduna bépp di ko gis ndax wax dëgg yàlla lu ñu liggéey rek mi ngi ciy jàpp te moom ma ngay yor liggéeyam nekk yor communication président conseil régional bu Louga muy Mbéri Sylla moo yor communication waaye man lu may def rek mooy ñëw couvrir ko te duma ko jox dara kon nag maa ngi ñaan yàlla yëkkatu te taxaw ko di sant tamit Serigne Abdou Hakim TV moom it programme bu ñu amit bokk na ci ñi koy jàllale moom it mi ngi ñëw nekk ca caméra ba takk ndiggam nekk ca waañ wa moom it ñu ngi koy sant bu baax bu loolu jàllee tamit ñu ngi sant tamit waa dëkk bi ak jigéen ñi ak ndaw ñi ak ñëpp ci turu sëñ bi rek ndax sëñ bi moom dafa jàpp ne képp ku fi ñëw rek moom nga teewal kon nag mi ngi sant bu baax a baax ndax moom lu ma wax rek sëñ bi lam bëggoon a wax ëpp na loolu yéeneem it ëpp na loolu man nag li ngeen wax ci man lépp ak li ngeen seere lépp yéen a baax rek di ko wax ci man waaye man moom damaa jàpp ne ab soldaar la rek soldaar nag bu ko kilifaam joxee ndigal moom xamatul dara bëggatul dara lu dul rek ndigal leen ko sant mu exécuté ko man daal noonu laa de awma lu may xalaat awma lu may bëgg awma lu may bañ lépp loo xam ne ndigalul sëriñ bi la lépp loo xam ne ndigalul sëriñ bi la du ma ci kaaf du ma caaxaan bu ma xasee dégg daal nu may fexe ba mu réalisé wu rek noonu daal mooy sama kii awma ci bëgg awma bañ fii ma nekk kenn laa fi rek koo xam ne si sëñ bi ma fi tànn teg ma fi loolu moo fi tege tamit dinaa fas yéene doxal ko nam ko bëggee ak dëppale ko waa dëkk bi kon nag man moom awma bëgg awma kii lu ñu wax ci man rek ci sëñ bi la kii ndax sëñ bee ma ko lépp lu ñu wax ci man rek ak ci kii yëpp sëñ bee ko def ci man waaw luñ nuru ne aw tagg ak lu ñu wax rek ci lu baax rek sëñ bee ma ci yar moom awma doole xawma dara dooleem laa yor moom laay doxee moom laay tegtaloo kon nag ñu ñaanal moo tamit ba yéene ji ma am ba nga xam li ma samay kilifa sant fii ma mottali ko ngeen ñaanal ma ko ba lépp loo xam ne si ne kilifa gi bëgg na ko fii wala ñu bëgg koo taxawal fii ñu taxawal ko nam ko bëggee te xam ne tamit sëriñ bi li nga bëgg tamit lépp dana am ndax fii yow amul dara loo fi wut bu fekkoon ne am na leneen feneen foo xam ne si ne man am na feneen fu gën a yàlla foo xam ne si ne tey bu fekkoon da ngaa bëgg dara rek nga def ko fa waaye fii yaakaaroo fi taalibe yaakaaroo fi dara loo fi def lu ak mbokk ak lislaam ndax tey jii lii dërëm bu fi dugg rek
ci man sama loxo la jaar te millions yu bare bare yu takku la te liggéey bi musta taxaw ba mu tàmbalee ba tey guddi waxtu wu ne woona ma ne ma fu yëf yi toll bu taxawee sax damay woo nga xam tabax bi sax taxaw gi du ci coobari sëriñ bi ndax xaalis bi dama koy jox ba mu mat sëkk xanaa kay maçon bi mooy nekk ci yeneen mu xaw a kii waaye musta taxaw ci loo xam ci poos sëñ bi la kon nag loolu yéeneem la ñu ñaanal ko yàlla yàggal ko fi te dëggal ko te kàttanal ko ndax lii ku ko defal yàlla te suñ borom kat moo wax ne képp ku ma tabaxal ab néeg ci àdduna dinaa la tabaxal njinne ci àjjana kon loolu nag sëñ bi hadis boobu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax yàlla na nga ko jariñoo te tamit nga am ci ñaari yiw nag ndax dañ ne nit bu defee lu baax dana ci amu yiw waaye nag boo defee ijtihaad da nga ci amu yiw tabax nga néegu bi yàlla waaye da nga fee fekk fu sa maam Sëñ Tuubaa julli woon muy bérébu barkeelu bu nu war a defar nga ñëw defar ko te laajoo ci kenn dara kon nag loolu yal na la saa borom taxaw te kàttanal la te lépp lim ñaan lépp loo xam ne si ne moom la nit ku baax mos a jëf yàlla di ko fay yàlla na sa fay gi ëpp ci la ca toppit ndox mi bi ñu koy ëddi nga jële ko war ak andi ko ba fii loolu tamit ab dëkk mënu jund saa ñoom yiw woowu rek li ci nekk kenn xamu ko yàlla na suñ borom fuyul ko yokkal la ko ba li nga bëgg a taxawal lépp suñ borom taxawal maa ngi yamlu foofu kàddu yi xam naa ne lu ci juum rek ci man la waaye kàddu yi sëñ bi gënoon naa yaatu loolu di sant tamit sëriñ Cheikhouna Dieng mii nga xam ne si ne yàlla dañoo boole woon muy sama kóllëre ci ndigalu sëñ bi ñu tànn ko teg ko fii ci daara ji mu nekk imam bi yor daara ji di ko saytu nam ware nga xam ne léeg-léeg ma xaw fee géej wala dara waaye lépp moo koy saytu lu fu nu war a dem ci gox bi te nekkuma fi mooy dem teew fa ci kàddu sëriñ bi teewal fa sëriñ fa teewal ñu fa def fa la fa war a def yëpp ba ñëpp di ko sant kon nag ñu ngi koy sant bu baax di ñaan suñ borom kàttanal ko te dëgëral ko ba liggéey bii nga xam ne sëriñ bi da ko fee sumb muy liggéey bi yàlla àggale ko yéen waa Ndaam nag ba tey sëriñ bi mi ngi leen di soññ ñi nga xam ne si ne jox nañ leen fi ay béréb seen bërëb yooyu ku ci mën dara nga defar ko ndax dëkk kat des koy taaral te kenn du wàcc duñu ko defaral ñun ñi ko moom ñoo koy defar kon nag képp koo xam ne am nga fi dara nga jéem caa def la nga ca man bu ko defee dëkk bi dina yokk ndax fii nga xam ne sëñ Tuubaa ñëw na fi te xamuñ lu taxoon mu ñëw fi julli fi ñaari waxtu gëm naa ne de buñ ko fonkee lépp lu ab dëkk di am dana ko am bañ gox bi di ko fi wut si kon nag loolu moom xam ngeen ko xam nan ko kon nag yàlla nañ ci yàlla dimbali te defal ñu xéewal yu baree bare ba kenn ku ne la nga fi mébét sa yéene jooj suñ borom yombal ko jàppandalal ko ndax rafet ku fi dugg rek xam ne fii dëkku barke la ñu ngi ñaanal tamit waa tund wi ak waa gox bi ak mboolem koo xam ne si ne teew na fi jóge ci tund wi ak gox bi ak dëkk yi ñu wër yëpp gis nañ leen nuyoo nañoo ñëpp ñu ngi leen di sant sëñ bi nee na sant na leen bu baax gërëm na leen mi ngi leen di ñaanal ñu teewaat fi naga ni si déwén te man ngi gën a yokk taxawaay bi gën a dëgër ba li ngeen bëgg a def lépp ngeen def ko ci barke Sëriñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mi ngi nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu mbokki taalibe yëpp di nuyu mbokki dëkkandoo yëpp di nuyu ñëpp bàyyiwul kenn di sant ñëpp itam di gërëm ñëpp itam nee na xam na kàddu yi Serigne Cheikh Mbacke mii li mu wax doy na sëkk waaye dafa am parti bu mu ci wax boo xam ne bu am solo la ñi séq dëkk bi moom ko seeni maam moomoon ko ak seeni baay nanu jéem dara ci dëkk bi barab yi ñu leen jox lu waaye am def ko ca mu yàqli ko waaye moo gën at mu nekk rek ñu dajaloo fi def ay bernde ñu tàggoo dem
te dara yokkuwul lu yokkuwul nag ku yokkul nag yaa wàññi xam naa sax jamono jee neexul waaye ñu bàyyi ko xel ku fi war a def ñépp xam nga sa bopp ñu ngi ñaan ci kattanu yàlla ci barkeb Cheikh Massamba ku fi bëgg a def dara yàlla jàppandalal la ko loo fi def nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp mbokki deret yi mbokki dëkkandoo yi ak am di jàmm yi nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ndax ñii ko yàlla jox bi muy ñëw ànd na ak ñoom mooy soxna yim dëkkaale ak ñi nga xam ne moo leen njaboote Sëriñ Moodu Mbàkke mele mag ci muy ab taawam Sëriñ Cheikh Mbàkke mi topp ci ak Sëriñ Moustapha Mbàkke mi topp ci ak Sëriñ Abdul Ahad mele di rakki Cheikh Mouhamadul Fadal dafa am gànt moo tax teewul ci barab bi te ñoom rekk la am moo tax mu ne leen bu ngeen demee ca seen mbokk ya ngeen waxtaan ak ñoom bu ko defee buñ noppee ma ñëw rek sànni ci kàddu ñu daal def ñaan waaye mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla daje bi ñu fi daje ren bu déwénee ñu am ci yeneen avancement léegi nag buñ ko ñaanee ba noppi di sabablu ndax ku sababluwul dara du mën a sotti kër mën naa tàmbalee ci saakub ciment bu ëllëgee nga jël beneen bu dee fukki fan muy fukki saako bu dee ñaar fukki fan muy ëpp ton noonu rek la ñuy defaree kër kër moom kër rek ak karkar yi moo koy joxe yàlla nañ ci yàlla dimbali nee na mi ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp muy góor di mag muy ndaw ku fi teew ku fi teewul te waroon fee teew te am ngànt ñun ñëpp barke biñ fi séenu nga dugg ca biir denam nag yombul ndax sëriñ bi dafa ñëwoon ba fii ak Dakar nekk fi mu yónni feek maamam ba ngoon ki jur way juróom wu jigéen moo sabab yu jële dëkk bi fële andi ko fii sëriñ Moodu Faati Xari way juróom da leen a waxoon ne fii ngeen dëkk de daa bari ay rab waaye fee sëriñ bi fekkoon sëriñ Mor de su ngeen fa dëkkee du leen jeexal dara lu ngeen sabablu da ngeen ko am kon nag ginnaaw yàlla dogal na ñëpp ñëw nañ ci ndigal baat boobee sëriñ bi waxoon ñu gëm ko lool yaakaar ko lool yàlla wàcce ko fi ba lépp am fi ñoo ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp sant nañ ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu kon ñu taral loxo yi sëñ bi def ñaan ba déwén amiin yaa rabbal aalamiin